asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara mbokk yi histoire bi moom la ñu tudde màggalu Touba nu am yéen a yaatal ko ñoo ngi ci suñu première partie laataa loolu mbokk ñoo ngi leen ñaan yow mi abonné wul nga abonné wu ngir gën a dooleel compte bi. màggalu Touba di bis bu ama am solo bis bu màgg ci taalibe Serigne Touba yi te it di bis bu ñu fonk lool waaye itam mooy bis bi Serigne Touba Cheikhul Khadim demee ci tukkib liggéey bi. màggalu Touba di doon fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ñu koy amal ci at mu ne foofee ca Touba Mbacké ñu di ko amale ci ndigalul ku tedd ki Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. ku tedd ki Seexul Xadim ne woon na bis bi bu ñëwatee na ngeen ma santale yàlla seen kem kattan mu digle woon ko ci fukki fan ak juróom-ñett ci atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak benn ci hijri di 16 juillet 1921 murid yi di jóge fu nekk di jëm Touba ngir amale ko foofee ci bërëb bu tedd boobee. dem na nag ba yematul rekk ci murid yi waaye xanaa nekk xew-xew jullit ñépp mbaa sax nga ne nit ñi ngir mu gën a matale. mu yitte ju rëy rëy ay millions yi doomu aadama di ko teewee noonu itam lañ koy amale fépp ci àdduna bi nekki Amérique tugal Asie Afrique ci kër Serigne Touba yi fépp fu mbooloo murid nekk te gàllankooru mën koo defee Touba dees nag fa amal ci ni mu gëne lépp nag ñu koy teg ci ndigalul xalifa bi fi nekkal Serigne bi moo koy woote mooy yeesal itam ndigal li ci Serigne bi joxe woon at mu jot. baatu màggal baatu wolof la maanaa bi mën naa doon fekk lu màgg nga nangul ko te di ko wone di baat boo xam ne jékkul ci lenn mbaa kenn ku mooy yàlla moom mi nga xam ne moo di màggaa kon mbaa keneen koo ko solal mu ëpp ko mbaa mu di bokkaale. sëriñ bi nag ci jagle gi nga xam ne sunu borom may nag ko te ñeelut keneen ak wuute gi nga xam ne wuute ne ko ak nit ñi bokk na ci baat bile ndax xew-xew yi ko fi njëkk yépp seeni tur mënee su koo natt ci yàlla aji kawe ji nekki tabaski yàlla jaaduwul ci moom tudd naa sellam ga ndax mooy aji ray ji gàmmu yàlla jaaduwul ci moom ndax amul bisub juddu naka noonu tam xarit yàlla jaaduwul ci moom ak beneen bis boo tànn tur wa jaaduwul ci yàlla. moom Serigne Touba nag ci jagle yàlla mu andi fi màggal akuk sant ñuy yoo xam ne amul woon te yàlla jagoo leen màggal yàlla sant yàlla loolu itam bokk na ci kimtaani ku tedd ki Seexul Xadiim te mooy liggéeykatub yonante bi nga xam ne tànn nañ ko sallallahu alayhi wa sallam.